bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla may ko kattan ak wér ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba ak jàmm mbokk yi tey nag ñu ngi ci feetu tabaski bu ñu waxee feetu tabaski mooy tabaski ba ci suba si yéen a ngi ànd ak suñu site bii nga xam ne mooy senactu44.com ñu ciy ànd ak Serigne Cheikhouna Dieng waaye mu ànd kook soxna Coro tey nag ñu ngi fii ci bërëb bu tedd bërëb boo xam ne ëtt boo tedd di suñu ëtt di suñu kër ñu jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Seexul Xadim Mbacké opérateur économique la di sët ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Seexul Xadim Mbacké su ko defee ñu bëgg a am ak moom ay jàngat ci tolluwaayu réew mi Seexul Xadim Mbacké ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Imam Cheikh Sall di nuyu sunu caméraman bi Serigne Cheikhouna di nuyu sunu site bi Senactu 44 di ñaan suñu borom def ko télévision ci barke Seexul Xadim di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko lool ndax day mbégum jullit ñëpp di mbégum murid yi. jërëjëf Seexul Xadim Mbacké di yëngu bu baax nag ci développement ak social comme ni ñu ko waxee waaye di sëriñ boo xam ne li ñuy wax naan lépp lu góor di jàng di ko man jàng na ko ba ma nga cax su ko defee sëñ bi ci kàddu yu gàtt rek ñu kuma waxtaan ci réew mi tabaski nañ génn nañ ci ak jàmm bi ñuy tabaski dégg ngeen Macky Sall mu wax ndax ne sénégalais yi yéen dama bëggoon ngeen toog bañ a julli ji laata ñuy tabaski def na tournéem ci Sénégal ni mu ko neexee ba mu dellu seen Ndakaaru nag la bëgg wax ne toog leen ban kàddu nga am ci kàddu yooyu. waaw Macky Sall moom man Macky Sall moom comme daanaka booy wax ci moom sax dootoo xamati looy wax ci moom parce que daanaka koo xam ne du nit ku yiw daal du nit koo xamante ni ku ñu war a toog sax di wax ci moom dara la ndax li des ci mandaam dafa bëreetut muy waaw 2 ans et quelques mois rek moo ci des pour mu war a joxe léngay keneen te Macky Sall warut a mën a nekk fii ci réew mi jàpp ne moom moo fal boppam askanu Sénégal moo fal Macky Sall te Macky Sall bi mu defee ab tournéem bi muy def tournéem ñëw na fii Touba bëri na sax ñu ko fi doon yuuxoo bi mu jógee ci tournée bi romb fii Touba it bëri na ñu ko fi doon yuuxoo même tournée bi dëkk boo xamante ni dem na fa it bëri na ñu ko fa doon yuuxoo mu ànd ak ay nerviem man gis naa ko ci télévision yi nervi yi jàpp askanu sénégalais yi di leen dóor te wax dëgg yàlla loolu maa ngi koy ñaawlu bu baax te di ko naqarlu au fond waaw Macky Sall nag moom tournée bi lim ci jàngatee mooy xam na ne bu demee ci élection locale yi du gagné loolu waa bàyyi waaw du sénégalais yi banañ ko daal banañ ko parce que nit koo xamante ne fooy jëm da ngay importer ay nit di leen fay ci li nit ñi di wax day fay ay nit ñu di leen importer di leen dugal ci ay njaganjaay ak ay biis fu mu jëm ci tournée bi yóbbaale leen plus leen quelques personnes yi muy am ci dëkk boobu te fu mu romb turu Sonko la ñuy yuuxoo kon kooku xam nga ni sénégalais yi dañ nañ ci moom bu ñu demoon élection suba moom day perte waaw loolu moo tax nag mu fexe ba créer benn feebar xaw ma nu mu tudd sax feebar bi wax ne bëri na ci réew mi wala am na ci réew mi nañ fexe ba tëjaat jumaa yi tëj jàkk yi xeet yooyu daal man daal wax dëgg yàlla man fi nii daal man daal xaw ma ban réew daal lañ nekk daal bàyyi benn nit daal muy tourné di def lu ko neex di wax n'importe quoi ba pare nag naan ba pare def li mu def ba mu neex ko naan nañ tëj réew mi daal man daal kooku daal xawma daal lu ma ko war a waxaat daal. jërëjëf Seexul Xadim man dama bëgg wax ne est-ce que yabaate mënul passé keroog moom bi mu génnee ne damay ñaan ngeen toog tabaski fii te joxul kenn xar de joxul kenn ginaar dama toog ne est-ce que ñii ñoom ay sénégalais la ñuy xool wala dañoo nekk beneen réew beneen bi mooy moom waxam bi muy daanu ñoom Antoine ñoom Mansour Faye ñi ngi gaare seen caravane bus yooyu xam nga fu ñu ko gaaree woon buntu foire ba pour seen nit ñi nga xam ne ñoo bokk ñoom dëkk ñu dem tabaski ji est-ce que moom ñii dégguñu ndigalam moom mu bëgg sénégalais yi dégg seen ndigal. non xam nga man Macky Sall man mënu may xuusee ci ay mbiram man daal li may wax rek daal mooy élection présidentielle yi nga xamante ne agsi na mais élection mairie yi moom xam naa ni moom élection législative yi moom élection locale yi moom
élection locale yi moom xam naa ni ci annulé ko la jëm parce que pandémie bii ñu wax ne am na ci réew mi moom bu fekkee li ñuy wax dëgg la moom élection locale yi moom dañ koy annulé te buñ ko annulé élection législative yi dafa jege si moom 2022 la te pandémie bi day mën a àgg ba foofu parce que at mi léegi mu dee léegi mu jeex. li ci des bëri non man moom ñoom mënuñoo wax lu ma gëm moom. man moom état bii nga xamante ni ñoo jiite Sénégal moom wax dëgg yàlla depuis 2012 ba tey mënuñoo wax loo xamante ni gëm naa ko moom parce que dañoo war Sénégalais yi daal. waaw dañoo war Sénégalais yi parce que lañ daan wax lañ digoon Sénégalais yi boo xool bu doon fukk la tey ji dañ naan benn lañ ci def kon juróom-ñeent yëpp defuñu ko kon war nañ askan wi kon benn lañ ci def li ci des lépp ay wor la moo tax daal wax dëgg man ñoom daal mënutuñ maa convaincre ci dara te mënutuñoo wax dara loo xamante ni it askanu Sénégalais yi aussi tamit askan wi it gëm nañ leen askan wi daal ki ñu gën a gëm actuellement nii mooy président Sonko daal Sénégalais yi daal bàyyi nañ ko xel te am nañ ci moom yaakaar te rafet naa njort lool ci ne buñ ànd ak président Sonko voteel ko jàppale ko ci lépp loo xamante ni muy naqaram ak bànneexam bu yàlla dogalee mu jël réew mi moom rafet naa njort ci ne li mu wax dana ko def ndax ndaw la te sunu moroom la. jërëjëf sëñ Khadim bu dee ci côté wor googu ngay wax sax dinaa ci tudd kenn muy Ablaye Sylla xam nga ko de mbokk yi ñuy seetaan Ablaye Sylla moo nekk directeur général Ecotran sortie bi nga xam ne 2012 moom la njëkk a def ci biir Touba ñi ngi ko defee fii ci kër gi tey keroog yaa ko recevoir fii ma ànd ak moom ak Fatima te pourtant Ablaye boobu moo représenté woon Macky Sall ci léppam yoroon moyens yi mais Ablaye boobu yéen a ngi déggante wala. Ablaye Sylla de bi président Macky Sall gagné ba tey xamatuma ci moom dara boobu laa gëj a gis. Ablaye Sylla mook Fatima boobu laa gëj a gis boobu laa ko gëj a woo sax mu wuyu ma moom Ablaye Sylla waaye nag awma ci ñoom aajo parce que ñoom ñoo amoon ci man soxla doon ko dabu ba yàlla dogal na ne soxla boobu ñu amoon ci man suñ borom dogal na ko bañ am nañ ko kon ñoom amatuñ ci man soxla man it yàlla dogal na ne amatuma ak ñoom soxla parce que man maa ngi sama liggéey daal di liggéey man maa ngi sant yàlla bu baax daal maa ngi liggéey mais sénégalais yi nga xamante ni bëgg nañ liggéey te amuñ liggéey ñoom laa yërëm daal dañu bëgg am yéene yi dimbali seen i doom am yéene dimbali seen i waajur am yéene aussi tamit seen doom am éducation bu baax te gis naa ni école yi tamit dugal nañ fi éducation sexuelle boo xamante ni xale yi bu ñu ko màggaalee daanaka ay góor jigéen danañ bari ci réew mi lool te loolu it wax dëgg sénégalais war nañ taxaw xeex ko. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inama bu'istu li utammima makaarimal axlaq dafa ñëw pour réparer jikko yooyu mais dama gis ne réew mi depuis 2012 ak léegi mën naa ne jikko yëpp moom yàq nañ leen ñi amoon ab sàggi nañ ko daanaka sutura kenn amatu ko te loolu ci nguur gi rek lañ ko gisee léegi nag yow ban soññee ngay def ci manipulation bi nga xam ne moom la nguur gi nekkee ci population sénégalaise bi suba ak ngoon nag ñu ngi leen di manipuler mais di leen jaay doole ba pare te ñi ngi waajal ay local comme ni ñu ko waxee local yi xam nga ne maire yi at ak genn wàll ngi seen mandat jeex ñu continuer di lekk xaalisu Sénégal ba pare te demuñu ay élection ba mag ñu jàpp date bi ñu tegaat fii loo xamante ni bi galgal la boo xam dañ ko bëgg kii ban conseil nga ciy joxe ci ni ñuy nappaajee sénégalais yi. non sénégalais moom sénégalais ku ko xam ci moom jom ak fulla ak xam boppam sénégalais ku ko xam ci moom loolu man de am naa yaakaar ak rafet naa njort lool ci ne peuple Sénégal war nañ ginnaaw Macky Sall te it duñ ci boole di taal duñ ci boole di xuloo duñ ci boole di xeex mais liñ bëgg moom danañ dem enregistré ut ay carte électeur ak yu ànd ak carte d'identité yi danañ ko uti ñi nga xamante ni defaroon nañ leen noo vote mënoo voté ci sa carte d'identité ñooñu danañ demaat ñu defaral leen seeni carte d'identité bañ mën a voté parce que ñooñu ñëpp dañuy vote contre Benno Bokk Yaakaar man nag li may yokk ci sénégalais mooy képp koo xamante ni ci nguur gi la bokk nga nekkoon ab maire sénégalais nañ boycotté kooku te fexe ba mu fal maire boo xamante ni du bokkaat ci mouvance présidence waaye maire bi nga xamante ni bokk na ci mouvance présidence boo ko falee daa mel ni Macky Sall nga voteel actuellement nii nag ñi ngi jóg lu ne ñu ngi koy jéem ci askan wi lu ne ñu ngi koy jéem a def waaye da ngay xool nag 4 ans ci ginnaaw wala 5 ans ci ginnaaw lan lañ jéemoon ci seeni gox ba bis jot ñu ne kat 6 mois moo des ci élection yu maire yi ñu ne dañoo bëgg a faluwaat ñu ñëwaat di jegeluwaat askan bi te dañuy jegeluwaat askan wi kese nag ngir bëgg askan wi ne baax nañ kat ndax sénégalais daa gaaw a fàtte démb
waaye bis bu ngeen fàttee dem ba falaat maire yooyu ni ñu defoon dong la ñeen def seeni doom la ñuy yóbbu Europe ñu jàngi ñu dimbali seen lenn ci li leen jege lenn li leen jege ñi nga xam yeneen nit ñi leen jege sax ay baadoola la leen def noonu ndax baat yooyu la ñu di tudde waaw kon nag askan wi nañ gën a yeewwaat bu baax a baax a baax te xool koo xamante ni doy nañ ko ci koñ ba ñu jël ko def ko maire te ñooñu di bokk ci parti yi ñu bañ cee def kenn maire waaw loolu daal lay digal askan wi moom loolu mooy wane ne sanctionné nañ Benno Bokk Yaakaar rawatina ak seen njiit li di Macky Sall. sëñ Khadim bërki démb ci ki loi yi nga xam ne Macky Sall dugaloon na ko ci assemblée nationale bi lépp lu jëm ci wàllu terrorisme xam nga opposition bi dañu bindoon conseil constitutionnel pour ne ànduñ ci loi yi parce que mën naa taal réew mi foofa 7 personnes ñoo fa war a nekk 4 ñoo fa nekk ndax kenn ka dafa génnoon àdduna ñaari ñi seen mandat jeex ci semaine bii démb bërki bii ñoom génnee nañ laa nekk lu war a tolloog 23 pages dàq lépp loo xam ne opposition bi déposé woon nañ ko foofu ne leen loi bi baax na député yi Benno Bokk Yaakaar li ñuy def moo baax est-ce que ñooñu nga xam ne tey ëllëg ku gañe ñoo taxaw war a taxaw naan laa yaa gañe réew mi war na dañoo jalgati loi yi ba fi nga xam dañoo bàyyi ba nit ñi tabaski rek ñu daal di génnee daan ne waa Benno Bokk Yaakaar député li nga xam ne moom lañ doon watee loolu baax na yéen ay caaxaan ngeen nekk. waaw waaye xam nga lépp loo xamante ni sénégalais moom nangu na ko teg dara waaye bu diisee rek moom bu boobaa dana jóg wane boppam. loi yi ñuy voté yëpp sénégalais mën nañ leen a bàyyi ñu voté ko waaye bu ñu nee ba toll ci ñu war koo jëfandikoo sénégalais bi ci lay yeewoo nag ba xam ne lii lañ doon voté su boobaa ñoom danañ xool yan mesure la ñuy jël pour war a mën a wax ne lii da ngeen koy teggi wala lii ànduñu ci te bu boobaa dana metti ci ñoom lool. waaw Macky Sall nag mooy gardien de la constitution moom moo jiite lépp waaw Macky Sall moom li mu bëgg moom la ñoo ñuy def man fi ni nii député yi damaa jàpp ne dañoo xiif rek ndax liñ leen di fay salaire yi ñu leen di fay ak oto yi ñu leen di fay dañ koo jommale seen bopp daal te xamuñ ne wërsëg bu suñu borom def la ci ñoom te it wax dëgg fi ñu nekk noonu loolu ñuy voté noonu te yàlla taxut askanu Sénégal yi taxut buñ demee ba wàcc it danañ toog réccu ko wala buñ demee ba nekk mag danañ ko réccu wala bu ëllëgee yomal xiyam suñu borom bu leen ci attee mën nañ cee bañ a mucc kon nag nañ gën a góorgóorlu te veillé bàyyi xel bu baax a baax xam ne fi ñu nekk noonu danañ fa jug suba te yàggatul dara 2022 élection législative day am bu amee yàlla mën naa dogal ñooñu fa nekkoon Macky Sall changé parce que Macky loolu mooy programme boo xoolee ñam faloon 2012 daanaka ñi fi des bëreetut waaw li muy changé bëri na trop ñooñu it nañ gën a góorgóor bu baax te xam ne Macky boo ko sanctionné wut it mu sanctionné la waaw te 2024 it maa ngi ñaan yàlla suñu borom wàcceeku ci jàmm te teg fi ki nga xamante ni mooy ki fi gën tey mooy ki ma yaakaar ne moo fi gën mooy président Ousmane Sonko. jërëjëf Cheikh Khadim Mbacké bu ko defee ñëw nañ ci jotaay bi wax kàddu yu mujj yi léegi fii ñu toll ci réew mi sëriñ sëpp laay wax jeune marabout yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew boo amoon loolu soññe ak suñu maam yi ak suñu papa yi nekk ci réew mi te ñoom li état bi di def xamuñu ko fu ñu toll état bi mi ngi dal ci kaw askan wi te amaana information yi boobu àggul ci ñoom ba tax na léeg-léeg rek état bi jugee fee rek ñëw seet si leen waxtaan ak ñoom delluwaat yow tey boo amee looy soññee ci képp kuy jeune marabout ak foo mën a dëkk nag ci biir réew mi ak bitim réew ban taxawaay nga war a am ci teg bët ci suñu état bii nii ba keroog ñu àgg 2024 di ñu abal. waa xam nga jeune marabout yi moom dañoo bëri te wuute te it kenn ku ci nekk am nga say objectif ak say principe ak say désir jeune marabout yi waaye nag am na ci ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla ñoom ñi ngi waxtaan ci ay jotaay yu baree bari yu wuute di yee askan wi ca ñañ ko war a yee ndax ku ci ne am nga ñoo xam ne mën ngaa toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ci jeune marabout yi ku ci mel ni man fu ma toog damay wax ñi nga xamante ni ñoom lay toogal dama leen di xamal ni leen man de président Sonko mooy président bi nga xamante ni yaakaar na am naa ci moom yaakaar ne moo gën ci réew mi parce que président la boo xam ne kenn mësu koo topp bor président la boo xam ne kenn mësu koo topp luubal président la boo xamante ne waxtu julli bu jotee ca waxtu wala koy julli président la boo xam ne du fen président la boo xam ne waxi daawam ak waxi renam boo ko dégloo mu doon benn président la boo xamante ni mooy président biñ gën a mooy ki nga xamante ni mooy ki ñu gën a cherché ci àdduna bi pour faagaagal ko pour xañ ko li nga xamante ni mooy dignitéem ak personnalité am moom mooy président Sonko moom ki nga xam ne moom lañ gën a xañ loolu fi mu ne dignitéem
ak personnalité ngir lan ngir avenir sunu njaboot gi ëllëg parce que président Sonko bu fi toogee am naa yaakaar ci ne mbuumu njaam gi nga xamante ni tubaab yi teg nan na ko parce que moom wax na ko bu yàggul rek dana ko dindi parce que France dafa toll ci war a bàyyi réew Afrique yi nga xamante ni dañoo nekk ci di leen noot di jël seen ressource di yóbbu loolu nag ku la ko wax te yow nga bëgg moom sa bopp ah da nga war a xam da nga war a gën a gëm sa bopp gën a ànd ak kooku ngir bu yàlla dogalee mu jël réew mi yow nga génn ci loolu parce que boo xoolee Macky Sall bi mu faloo ba léegi ñaata étranger ñoo fi nekk yoo xamante ni jox nañ leen suñu ressources yi en même temps aussi tamit terre bi xoola tëli yi ah courant bi ndox mi lépp ay étranger lañ ko jox ah ñu bàyyi réseau orange bi aussi tamit muy def n'importe quoi ci biir réew mi di lëmbe mel ni moom moo ak Auchan yi daaneel bool yeeg ñëpp la daaneel commerçant yi saalum yeeg bool yi yëpp Macky Sall daaneel na leen ah ba pare di leen naxee benn forage ak benn raaran boo xamante ne du dara ah loolu lay naxee waa àll bi benn forage ak benn raaran ci loo koo xamante ne dañ laa war a tëlil defal la ay cité ci sa biir dëkk àll yëpp mën nañ koo def ay cité ci ressource bi nga xamante ne feeñ na ci sunu réew ba pare di leen ko lebal ba pare dëkk yëpp war nañoo mën a am tracteur fas dañ ko war a dépassé te yooyu yëpp président Sonko xalaat na ci tey am naa yaakaar ci ne bu faloo bu doonee président de la république danañ génn ci ndóol yooyu ak jafe-jafe yooyu ah nit nag bu amee vision da ngay ànd ak moom te am yaakaar rek te ndax yàlla moom mooy dimbali ab jaamam waaw waaye Macky Sall moom sénégalais yi dañoo war a fexe ba képp koo xamante ni denn nga ak nit mu ne la Macky Sall lay woteel sax da nga ko war a dóor nga xam ne kii bëggut boppam daal daa bëgg a nekk ci njaam waaw foofu lañ toll waaw parce que koo xamante ni jeexal na troisième mandat waruñoo bàyyi sax ñu naan waruñoo nekk fii sax di laam-laamee sax naan ay Macky Sall war naa am troisième mandat wala waru koo am déedéet dafa warut a bokk ci élection yi sax moom. kon Sénégal yëpp dañoo war a xam ni nguur si Macky Sall bu waxee ne day def troisième mandat kon résistance day jot askan wi taxaw ci révolté wu wane seen bopp wane ne injustice am na te quand l'injustice devient loi la résistance est un devoir kon nag résistance day devoir ci bépp citoyen boo xamante ni sénégalais la ci partout dans le monde foo nekk mu nga nekk Amérique nga nekk foo mën a nekk rek ak moyen boo mën a résister ci biir Sénégal ba Macky Sall moom troisième mandat boobu nga xamante ni mi ngi koy xalaat ne war na ko mën a poser rek sénégalais nañ jug taxaw xeex loolu ba loolu du jàll te ñi ngi ñaan nag sunu ñi nga xamante ne ñoo yor sécurité nationale nañ gën a veiller ci askanu Sénégal xam ne benn famille wuutu tax ñuy rey ay nit ñu bare ndax ñi nga xamante ne jot nañ fee jaar bari nañ lool ñi fi jot a jaar ba woote woon ne dañoo war a def troisième mandat seeni doom bokkuñu ca seeni sët bokkuñu ca te actuellement ni ñoom ñu ngi ci seen jàmm parce que kenn ki doomam ñu ngi Qatar taxawal moom kenn xamul ci lu ne doomu jigéen waaw médias yi ñu leen di yëpp gisuñ ci dara te delloowaatuñu di ko askan kon nag ñi nga xamante ne ñoo def jot a faatu kon ñooñu moom ñoo ci perte kon nag bu ko ngóor si woote waatee ñi ci li fi xew bu jàllul ci ndaw soosu nga xaw ma Adji Sarr du xaw ma tuuma boobu mu tuumaal Sonko xam na ni Sonko nit ku sell la di nit ku yiw di nit ku baax amuñ lenn luñ koy tuumaal lu dul ak nekk sama kaw wala laal nga ma wala def nga ma nangam fi fi caaxaan yooyu te loolu dafa tax sénégalais yi gën a xam sax kii Sonko dafa tax sénégalais yi gën a bëgg Sonko dafa tax sénégalais yi gën a am yaakaar ci Sonko di ko gën a bàyyi xel di ko gën a déglu te ay message Sonko bépp sénégalais bu koy déglu dina xam ne di njariñal peuple Sénégal te du intérêt étranger yi waaw du intérêt étranger yi sénégalais bu ñu dégloo li Sonko di wax du intérêt étranger yi waaw te Sonko it maa ngi dégg benn waay naan Sonko du murit jullewut ci jumaay murit gis nga ñun gis nga ñun sénégalais dañoo war a génn ci kii murit la kii tijaan la kii xaadir la kii chrétien la kii ci ko réew am réew moom képp koo xamante ni am nga compétence yor ko te am yéene yor ko te am yéene génne sénégalais ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom nga nekk ñun pare nañ pour ànd ak yow te ay jullit lañ piir bañ juddoo bañ amee juróom-ñaari at ci lañ ñu yóbbu ca daara ji ñu tàqalikoo ndey ak baay waxtu jaamu yàlla waxtu wu ne ci jaamu waxtu wa lañ koy julli jàng nañ xam-xam suñuy téere yëpp lu ñu war a jàng lépp xam nañ ko ci diine waaye képp koo xamante ni jiite nga suñu réew mi rek
ak koo mën a doon te ni nga koy jiitee mu dëpp ak bëggi askan wi ñun pare nañ pour ànd ak yow. foo mën a jullee baax na boo julli sax te mën a jiite réew mi te teg ñu ci yoon te bàyyi jullit ñu mën a nekk ci jàmm baax na ndax ñi nga xamante ne duñ ay jullit ñi ngi ci réew yi jàmm réew yi nga xamante ne duñ réew yi jullit tabax fa ay jumaa tabax fa ay jàkk di julli yéeféere di leen may jàmm. kon nag wax dëgg yàlla président Sonko lu mu doon baax na doy nanu te pare nañ pour ànd ak moom mais nag na Sénégalais yi gën a bàyyi xel ci ne résistance moom est un devoir. bu Macky Sall soxlaa 3e mandat ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan suñu borom def jàmm ci Sénégal di ñaan askanu Sénégal génn ci nooteel gi nga xamante ni ngóor si teg nañu ko jërë ngeen jëf. jërëjëf Seexul Xadim Mbàkke mu nekkoon waxtaan boo xam ne seqoon nañ ko ak moom comme niñ koy defee ci jamono ju nekk rek rawatina ñu toll ci période tabaski gi nag gis ngeen wax nañ ci point yu bari dinañ amaat ay yeneen jataay yu gën a yaatu yi gën a waxtaan ci mbiru réew mi ndax hubbul watan minal iman bëgg sa réew dafa bokk ci gëm yàlla te nit ñi dañoo war a bàyyi xel bu baax ci seen réew bu ko defee nag loolu ndax am réew pour mu avancer jeunes yi ñoo koy avancer loo kon yàlla nañu yàlla sàmm aar ñu suturaal ñu ci tabaski bi may ñu fekkee at yu bari ba pare nanguñu suñu jaamu yàlla dencal ñu ko foo xam ne seytaan yi mënu ci dara ngeen àndoon ci ak seen mbokk Imam Sall Serigne Cheikhouna Dieng waaye ak soxna Thioro waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin